بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. xam ngeen ni commencé won nañ ci alifun ba un ta un sa un ba ci ya un ñu jël masque bi alifun a ba un ba ñew alifun i ba un bi ta un ti jëlon alifun u ba un tu sa un tu jëlon alifun e ba un ab nga xam ni règle bi mooy su fekkee nga xam ni masque guñ ko da koy tiré su fekkee nga xam ni masque dañ ko da koy couper su fekkee dañ commencé suuf contraire bi ci kaw la su fekkee dañ commencé lonk da ngay lonkal sa gémmiñ su fekkee nga xam dafa rond da koy commencé par A bii nag nara nekk 12e épisode su neex yàlla ñu war 13e épisode su ko defee ñu war ci ànd ak yéen tey jii nag lay commencé di changer tuuti ci format boo xam ne da ngay commencé mën a lire bu baax a baax. xam ngeen ni dañ doon def ni su fekkee nga xam ni marche nañ ko tali nii ci kaw muy yaa ngi koy lire A suñ ko marché tali nii ci suuf yaa ngi koy laaj lire I suñ ko marché long yaa ngi koy lire U suñ ko marché rond yaa ngi koy lire E A plus la lettre. tey nag bii bokk ci waaye bii dafay ñëw ñu doublé ko bii ñëw ñu doublé ko bii ñëw ñu doublé ko su ko defee nag suñ ko doublé ni nga koy lire mooy plus ne plus ne règle mooy plus ne comme ba un yaa ngi noonu ba suñ ko doublé nga ni ban ba na plus na ta un suñ commencé nga ni ta suñ ko doublé nga ni tan sa un suñ commencé nga ni sa suñ ko doublé nga ni san donc kon ne rek nga ciy dolli kon suñ ne alifun suñ masque ko muy A nga doublé muy an kon daal ne bi rek nga ciy yokk kon léegi saun jiimun suñ masque nga ni ja kon suñ ko doublé nga ni lan jan xaun suñ masque ko muy xa suñ ko doublé muy xan xaun suñ commencé ko muy xa suñ commencé suñ ko doublé muy xan en même temps noonu la ci su fekkoon ci suuf la ba un contraire soo commencé ko muy ba ci suuf muy bi soo ko doublé muy bin ti kon danga naan tin si danga naan sin ji dañ naan jin xi dañ naan xin xi dañ naan xin su fekkoon mascaron la u da ngay doublé muy un bu da ngay mas doublé muy bun tu da ngay doublé muy tun su da ngay doublé muy sun ju da ngay doublé muy jun xu da ngay doublé muy xun xu da ngay doublé muy xun donc kon tey ngi jël double masque bi su fekkee doublé nañ ko nëre nga ci yokk muy an ban tan san jan xan xan dan zan ran zan san ba mu jeex su fekkee suuf nga ni in bin tin sin jin xin xin ba mu jeex su fekkee ul nga ni un bun tun sun jun xun xun dun zun run ba mu jeex
donc kon duma fi nek diko bindat kon ya ñene commencé légui séti alphabet bi bu ñëk ba nga recopier ko ci sa bloc note nga massal sa bop su fekke ala bam jeex nga massal sa bop su fekke ila bam jeex nga massal sa bop su fekke ulo bam jeex nga massal sa bop su fekke ron la nga massal sa bop so doublé a massal sa bop so doublé i massal sa bop so doublé o kanta mascaron bi nak muy e bi mom kën duko doublé mom amul doublé kon bi tay moy 13e leçon moy 13e leçon voilà moy 13e épisode kon ñi ngi am fofu tay inshallah ba benen yoon wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.